moy lima len don wax sank deuk geedjaway du fatalité deuk grand yof du fatalité deuk tiaroy du fatalité amna ben célèbre phrase bu fadel baro di wax na en fait refusons d'être un fardeau nañu bañ di nek lo xamantene nañu bañ di nek yenn nañuy nek ay jumtukay nañu nek ay outil manam nañu nek marteau parce que ndjeriñam daj la nañu nek tenaille parce que ndjeriñam wekki la nañu nek brouette nañu nek hilaire bañ di don saña don ñak bañ di don ay rongogne nañu nangu don ñak baña don rongogne té lolu c'est un message qu'on envoie aux jeunes du ghetto di papam du milliardaire yayam du milliardaire Ismaïla papam du milliardaire yayam du milliardaire hérité wuñu ay milliard sen seni wajur ligéyuñu lo xamantene effectivement mën na len permettre effectivement ci walu kom kom ñu développer sen bop mais amna luñ def sen xel am luñ len gëmlo ñom aussi ñu sukkandiku ci je pense que c'est deux modèles assez importants ñu ngi len di jaajeufal waxtaan bi neexon na bo len bëgge ñu yamale ko fi jeexna tak c'est fini c'est terminé.